Et wa koy salam alaykoum mbokk yi, comme niñ koy défé sa su nek tay nek 24 décembre 2016 ñu daldi doxantu dugg ci jeune yi et daldi len lacc tay nan lañuy doxalé li nga xamni moy goudik 24 décembre sur expression directe xal bu gog ñu tuddu waaw man soxna si manu laa tudd. lan moy manu Waaw manu xam nga rek ñun moom nantey mooy loo ñuy faral di jaaw di kii ay tur quoi. Mais nante sama lan tur moy lan dëgg Emma la. lan moy nante Waaw nante mooy xam nga rek nekk benn jaay pare ci koñ bi di Chris. waaw mais ma gis ni nga port tay lu rafet fan nga jëm ni Waaw tey moo xam nga rek 24 bi nii moom comme que ñun moom ay jeune nañ xam nga mooy loolu dañoo tàmm sag feet rek ñu defar ba mu baax. Emma damay laaj julit nga wala catholique Waaw man nag ñaar yëpp laa quoi, mën naa ne ñaar yëpp laa. ñaar yëpp ci lan Waaw parce que sama maman quoi moom ja moom jullit la. Hopital léegi ban côté nga gën a féete laa lay laaj. Waaw wax dëgg yàlla moom côté bi ma gën a féetee moom ah non côté Ndiago bi la quoi. Ok tey kon maanaam fan ngay jëm nii tey. Waaw tey moom waaw li nekk sama xol moom ak li ma bëgg moom gëm naa ne dama koy def rek Sénégal toj. Mooy lan mooy nag xoolal dugg Phoenix dugg Dosso. Dugg fépp. Fa ba ngeen ni dégg sama réew ci dëkk bi. Yow mii. Xanaa tiit nga. Tiit naa kañ am nga gel. Waaw non man nag xam mën naa sax awma gel ndax man du may fàtte sax sama gel yi waaw dama bëri ay gel ba dama leen di fàtte. Yow nit nga. Waaw mën naa laa limoon sax. Non dama ne yow nit nga. Waaw mais pourtant nit laa sax de. Sa xol bi yaa ngi yëg. Bu baax. Mais nga naa ma ay am naa ay gel amoo kenn koo xam ne moom nga bëgg def ko sa xol. Non man nag bëggaguma. Léegi yow ñi nga am say lan la nu. Waaw ñi ma am mën naa samay bànneexoon kii rek. Merci ah sa bànneexu xol daal nga am. Gis nga. Ñoom xam nañ loolu. Waaw mais am na ñoo xam ne dañ may fekk ci loolu ah. Bëgg loolu noonu. Yéen a ngi koy dund daal. Bu baax. Happy. Bu baax. Waaw mais xéewal merci beaucoup ku baax neex na bon guddi. Waaw kañ ba tey ñu ngi ci li nga xam ne rek mooy 20 guddik 24 décembre 2016 ba tey maa ngi ci doxantu bi rek nag dajeeg benn xale bu jigéen ni soxna si noo tudd. Man maa ngi tudd Fanta. Fanta mais yow heure bii fan nga jëm. Waaye damay seet sama gaay. Gaay yan. Xam nga rek sama far yi affaire yooyu tout genre. Far yi nga wax de ay far. Waaw. Ñaar far nga am. Bëri na daal mu ma compté. Waaw mais lan moo tax ngay am ay far yu bari lan moo xew. Waaye soxna si xanaa waaye yow est ce que da nga may vidéo ni. Déedéet audio la. Waaye damay gis lampe bi. Non audio la ñeme ma la vidéo parce que waxuma la waxi vidéo audio laa lay def. Ñaata far nga am. Waaye bëri na de mu ma ko compté. Mais lan moo tax loolu xale bu ndaw di am ay far yu bari. Jànk bi dañ cee toll. Waa léegi yow wàcc nga sa yaay ak sa papa ci kër ga wala lan. Si waaye dama leen a tàggu ne damay dem jàngi nekk fii nii suñu ko. Tey ci 24 décembre ñoom xam nañ loolu ñu bàyyi la nga dem nga naan ay jàng nga demoon ak lii nga sol nii. Foo simee ko. Xamuñ sama benn kër copine bu nekk fii nii rek ci. Ok mais yow ba nga ko simee ko ba génn xanaa ñoom it seen parents yi gisuñu la. Non ñoom dafa mel ni ñu doon naa waa. Léegi yow ban heure nga fas yéene retourner. Waaye xanaa 24 heures. Léegi noo koy defee comme yow ay far nga am léegi noo koy defee jox ma sa programme. Moo koy defee waaye cu càpp nii rek def fii 2 heures de temps def fii 3 heures. Mais ñoom duñ la comprendre nànd la xam ne yow mii nii nga leen di def. Non duñ ma comprendre dama naan leen damay ñibbi léegi heure ñibbi rek. Ok yow léegi kan nga ci gën a bëgg ci ñooñ ñëpp. Waaye soxna si nag ah fii de bëggal moom amu fi xaalis rek ah. En tant que yow jigéen nga naan xaalis rek. Yow lan la góor mën a jox loo xam ne sa ndey ak sa baay defuñu ko ci yow. Waaye soxna si yow tam am na yenn yoo xam ne j' ai sol yoo xamante ne nag kenn du koy sa ndey sa baay duñ la ko jëndal yaa koy. Liggéey quoi. Kon daal 24 décembre tey yow ak gaay ba bërset wecc. Waaw incha allah. Neex na àdduna jeex na.